alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira mbokk yi ci yàlla ginnaaw sant borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tey ñu bari ñu ngi ñaxtu ñu bari ñu ngi découragé ñii ñu ngi jooy ñii ñu ngi ndeysaan lan moo ko waral mooy ay problème mais problème bii ñuy wax nag mooy tey xool leen problème bi nga xamante ni daanaka bàyyiwul kenn bàyyiwul benn kër d'habitude ay mbir doon na dal ñenn ci mbindeefu yàlla yi jullit ñi doon nañ wax souvent naan alhamdulillah lii de ñee la gën a dal mooy moo xam juif yi la wala chrétien yi ñun moom alhamdulilah ay jullit lañ waaye nag problème bi nag jullit ñi sax da leen dal mooy problème mu famille problème mu couple problème mu kër diggante jëkkër ak jabar tey mbokk yi bëri na ñoo xamante ni ñu ngi takk seen sëy mooy ca jumaa yi ca jàq ji waaye seen sëy problème ba mu ci duggee ñu ngi mujjee tribunal bëri na ñoo xam ne imam moo toogoon takk seen sëy waaye ba problème amee juge lañ woo mu daal di ñëw jéem a wut solution mel na ni solution subhanallah gisatuñ ko ci alxuraan wala gisatuñ ko ci sunna sallam mbokk yi problème yi bari na lool lan moo ko waral lan moom moo ñu dal lan moo dal jamono ji tey nga xam ne amul néew na kër gooy dugg wala couple booy gis wala ay nit ñu bëggante néew na ñooy gis ñoo xamante ni wala ay mariage yoo xamante ni xool leen tey mariage yi nu muy yàqoo lan moo ko waral lan moom moo ñu dal nañu laaj posé wu question yi lan moo tax joxatuñu tey gëdd li nga xamante ni mooy couple mooy mariage ni ko l'islam gisee importance bu mu am tey lan moo tax ay nit ñu bëggante loo xamante ni nekk nañ marié nañ plus de 20 ans ñii marié nañ plus de 30 ans jékki-jékki rek lépp tas nii lépp yàqu am nañ ay njaboot am nañ ay doom subhanallah lan moo tax nga gis ñaar ñu bëggante ñoo xam ne yéen a bokk lal yéen ay partagé ndoo tukki ngeen defandoo ay voyage partagé benn expérience bu am solo subhanallah yéen a doon ànd sax bu di julli wala des fois sax yéen ay jullendoo ku góor ki mooy jiite wala ku jigéen ki nekk ci ginnaawam en tout cas ngeen nekkoon benn tey ngeen mujjee toog ci ay banc ñu leen di àtte tribunal ku leen di àtte amaana sax du jullit xamul sax yàlla du woor koo xamante ni gëmul yowmal qiyaama kooku mooy àtte ñaari jullit ñu gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm ni bés bee ci taxaw dina am lan moo ñu dal tey ba mënatuñu gérer mooy famille mënatuñu gérer suñu wayjur yi suñu wayjur yi ñu dellu ci ay jamono suñuy maam ak suñuy wayjur nuñ daan gérer mariage nuñ daan nekkee di muñalante ñun tey lan moo tax loolu on n'arrive plus tey xool leen divorce nu mu yombee xool leen tey kër yi nu mu tasee xool leen tey lan moo ko waral mbokk yi waa dañ julli lañ defatuñu julli wala pourtant ñu ngi julli pourtant ñu ngi woor pourtant ba léegi sax ñu ngi jàng alxuraan mais am na problème bu rëy mbokk yi problème boobu mooy dëgg-dëgg lan li ñu dal bokk na ci problème yi mooy fàtte yàlla dëgg fàtte waaye jël àdduna def ko mu nekk suñu priorité mu nekk suñu priorité ba àdduna dugg suñu xol fees suñuy bët ba gisatuñu donc bés penc gisatuñu yowmal qiyaama gisatuñu àtte ni am na yowmal qiyaama fàtte nañ bàmmeel nga gis tey ñu ngi bëgg a mel ni ñeneen ñoo xamante ni duñu jullit fàtte ni yow sa priorité mooy sa borom kër sa priorité mooy sa soxna sa priorité mooy say doom sa priorité mooy sa famille nga téye sa famille muñal leen xam ni mënuloo am ku jigéen ko raw ku gën incha allah taala sa soxna si nga téye ko ak sa fukki loxo nga xam ni sa borom kër mënuloo am góor ku ko gën nga téye ko ak sa fukki loxo nga xam ni doom yi ñëw ñoom tànn ñu ñëw yàlla moo dogal ñu ñëw yàlla jaarale ko seen diggante nga war a xalaat ci say doom avant ngay jël décision avant ngay xalaat avant ngay def naka sudul noonu tey xool leen kër yi nu mu tasee xool leen tey kër yi
xool leen télé yi tey nu mu tasee kër yi xool leen tey internet nu mu tasee kër yi pourtant à la base yooyu donte ni am na sax lu bon waaye lu baax am na ci lu baax tamit am na ci waaye naka lañ ko kan moo ko mën a naka lañ ko utiliser tey xool leen tey caaxaan xool leen tey nu mu yombee tey kër yi kon nañu xalaat kon yow sama mbokk mu góor a mu jigéen xalaatal ni borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay gis laa taaxuduhu sinatun wala nawm du gëmmentu bay nelaw xalaatal ni bés penc dina taxaw te àdduna bii di nga fi jóge di nga wuyu ji sa borom xalaatal ni yow rek di nga des sa bàmmeel te dinañ la laaj te di nga tontu xalaatal bés penc xalaatal ni ñaari kër imma aljanna nga war a jëf-jëfu aljanna yàlla yërëm la yóbbu la fa waaye safara mu ngi foofu tamit kon nañu xalaat priorité mooy suñu kër yi priorité moom mooy suñu njaboot priorité moom mooy ñu yar leen ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adduna bu mu fees say bët ba nga bàyyi sa njaboot ba nga bàyyi sa soxna wala sa borom kër adduna bu mu fees sa kanam ba nga fàtte say doom adduna bu mu fees sa kanam ba nga gis mbedd mi ba fàttali ci biir priorité mooy sa kër yàlla nee na a'udhu billahi minash shaytanir rajim yaa ayyuhal ladhina amanu yàlla nee na yéen ñi gëm qu anfusakum wa ahlikum naara yàlla nee na musalal sa bopp ak sa dëkkandoo safara kon jàppaat leen njaboot gi jàppaat leen kër gi jàppaat leen famille incha allah taala suturaal sa soxna suturaal sa borom kër bëggal sa borom kër bëggal sa soxna nga fàttaliku ay jamono ci ginnaaw ni ngeen meloon nekkoon benn tey àdduna bu mu tax ba nga fàtte loolu incha allah yal na yàlla sàmm ñu ñun ñëpp yal na yàlla defaraat diggante yi yal na borom bi subhanahu wa taala yokk ñu sutura yal na yàlla dàqal ñu seytaan mi nga xam moom mooy bëgg a yàq suñu kër yi yal na yàlla sàmm njaboot gi teg leen ci alxuraan ak sunna yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna boole ñu ca ñooñ di nekk ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon nañu yokk muñ waaye muñ nag sabran jamilan muñ bu rafet avant ngay wax xalaatal avant ngay def xalaatal bul fàtte démb fàttalikul démb xamal ni kii moo fi nekkoon ak yow xamal ni kii nga nekkaloon donc tey lu bees li mu tax ba nga fàtte li fi nekkoon lu njëkk la te li fi njëkkoon moom mooy base bi mooy sa borom kër wala mooy sa soxna ak say doom yal na yàlla yërëm ñu jéggal ñu wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh